Yaasin ak ummi ñaar ñi ay xale lañ yoo xam ne depuis ñu nekkee xale lañu tàmmoon di ànd di fowi ndax koñ bi bari na ay xale waaye Yaasin ak ummi seeni kër sorewul te it seeni waajur jaxasoo nañ lool maanaam seeni parents am nañ ak kóllëre goo xam ne yàgg na dox seen diggante muy kóllëre gu yàgg ndax ki nga xam ne mooy Yaasin seeni famille ay géwël lañ comme lañ leen ko tàmm di woowee ci aada ki nga xam ne itam mooy ummi seen famille ay géer lañ waaye nag waajuru Yaasin ñoom ñooy géwëlu juddu ñi nga xam ne ñooy waajuru ummi ak famille ñoom Yaasin ñooy seen géwëlu juddu comme niñ ko tàmm di gisee ci aada ndax li waral loolu mooy maami ummi mi nga xam ne moo jur papay ummi moom ak maami Yaasin mi nga xam ne moo jur papay Yaasin ñoo daan jëflante ci wàllu woowu saa bu ñee amee xew ñi dañuy ñëw ku góor ki reyal leen gàtt bi waaye soxna itam taxaw jigéen ñi ci li nga xam ne mooy wàllu yëgle ak lépp loo xam ne lu jëm la ci siiwal ci kàddu ñoom lañ koy féetalee mooy li nga xam ne mooy tàgg la ak wax la lu baax ci say biir mbokk muy aada ju yàgg muy seen géwélu juddu loolu nag nekk loo xam ne dafa dox seen diggante donte nag kóllëre am na jaxasoo it am na waaye mbirum géwélu juddu boobu ak géer boobu dafa yàgg dox ci diggante ñaari famille boobu. Yaasin nag xale bu jigéen la bu am xel waaye bu taaru nekkit xale bu yaru lool bari kersa lool te itam ñemeem ak fitam yaatuwul ci yenn jëfin yi maanaam amul ñeme ak fit ngir jëf yenn yi nga xam ni xale yi dañ koy tàmm di jëf yu bari daawul bëgg mbirum farantu ak mbir yi nga xam ni xale yi dañ ko tàmm di def moom Yaasin benn bu jigéen la ci baayam ak yaayam ndax moom baayam ak yaayam rek la dëkkal ak lenn ci seen famille seen membre famille bi nga xam ne ñoo bokk dëkk mooy ay rakki papaam yi nga xam ne ñoo bokk dëkk ci kër gi. ki nga xam ne nag moom mooy ummi macha allah xale la bu am xel moom itam waaye taaram demeewul noonu waaye itam waajuram yi dañoo am alal muy papaam commerçant bu mag la ci dëkk bi nekkit ko xam ne darajaam dafa yëkkatuku lool ci koñ bi mu dëkk amit benn doom bu góor kon ummi moom am na mag bu góor waaye Yaasin moom kenn rek la ci papaam ak yaayam ñoom ñaar nag ñu wéyal seen ànd seeni xaritoo seeni waajur nangul leen seen xaritoo événement bu jotee wala xew-xew ñoom ñaar ñooy niroole li ñuy sol te itam mbir yu bari ñoom ñaar ñoo koy ànd muy ñaari xarit yoo xam ne tàmmu nañ leen gis ñuy ànd. noonu la jamono doxee ba ki nga xam ne mooy magi ummi bi daal di bëgg Yaasin mbëggeel goo xam ne nag mel na lu yàgg la ndax ummi daan na ci dox jéego bi ñuy gën a nekk xale ndax magi ummi bi dafa yàgg bëgg ki nga xam ne mooy Yaasin ummi itam di leen gën a boole ndax loolu mbégteem la donte ne ñoom ñett ñëpp ay xale lañ waaye magi ki nga xam ne moom mooy ummi bi bëgg Yaasin lool cofeel gi mu am ci Yaasin sax Yaasin desee na ko am ci moom waaye noonu lañu yàggee seen génn ak seen nekkin ba yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp ku nekk bëgg moroomam loolu nag fësul woon bu baax waaye bi ñu demee ba gën a nekk mag nag ba nga xam ne ku ne ci ñoom ñaar rek commencé ngaa nekk muskalaf commencé ngaa màgg mbir mi nag commencé di feeñ nànk-nànk ci koñ bi ñenn ñi seen morom commencé xam diggante ki nga xam ne mooy magi ummi bi ak Yaasin seenu mbëggeel noonu lañu woyee seen mbëggeel ba yàlla dogal ki nga xam ne mooy magi ummi bi daal di tukki bi mu tukkee nag dem bitim réew papaam paasal ko mu nekk fa di liggéey foofu nag mu nekk di liggéey jamono bu nekk dafay déggante ak Yaasin ci téléphone di waxtaan ak moom jamono bu nekk rek muy woo Yaasin téléphone seenu mbëggeel di gën a yaatu di gën a xóot di gën a sori noonu la demee nag ba ki nga xam ne mooy magi ummi ji nag toll ci wut soxna Yaasin tam toll ci borom kër wut am borom kër foofu itam seeni parents ku nekk jot ci xibaar bi ndax parents ki nga xam ne mooy Yaasin moom teeroon naa xam ne Yaasin dafay bëggante ak ki nga xam ne mooy magi ummi ji di seen doomu géer comme niñ ko tàmm di waxee waaye ñi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy papaay ummi di papaay xale bu góor bi moom yéex naa yëg loolu ndax moom commerçant la boo xam ne dafay xëy di liggéey li muy toog ci kër gi bariwul waaye yaay ji moom dem na ba yëg ko waaye bi mu ko yëgee dafa saxal ci nopp doomam bu góor di ko xamal ne ko
kii du sa nawle yi wax ji nag ak jëf yi bu mu jëm kaw mukk di yàq ay diggante ndax ñi suñuy géwalu judd lañ te yàgg nañu ak ñun kon fexeel ba sa xel ak sa xalaat bu musa xalaat ne da ngay bëggante ak Yacine mi ak Yacine du yàgg ba ngeen sëyee ñaar ndax loolu c'est impossible seeni deret mënul ànd te itam mënoo leen jaxasoo ci benn côté. waaye wax jooju yaay ummi tàmm di wax doomam bu góor boobu mel na ni naqar bu rëy la ci biir noppam waaye wax ju métti la ci biir noppam ba tax na daawul bëgg sax di déggante ak yaayam ñiy wax ci mbir mu mel noonu képp koo xam ne daal dafay wax safaan digganteem ak Yacine du bëgg a wax ak yow kenn rek la ciy nangoo waxal mooy ummi mi nga xam ne mooy xaritu Yacine. waaye noonu itam ummi moom nanguwul benn yoon ànd ak yaayam ci loolu ñuy wax ndax daal moom d'accordul benn yoon mbirum géer ak mbirum géwal ci seen diggante ndax Yacine xaritam la bu yàgg mu ne ko waaw yaay lan moo tax nga bàyyi Yacine nekk sama xarit depuis xale ñu ànd ba miinante ba ñun ñaar kenn mënul dem bàyyi moroomam xoolal suñu diggante nu mu yàggee noo mën a nangoo loolu ba noppi naan ñoom suñu xeet mënuñoo ànd ba nga xamee loolu mënoon nga teel a fere ne sama diggante ak Yacine ba lii di am ndax moom ak sama mag bu góor bi kat yàgg nañoo bëggante lool te xamoo ko woon. waaye yaay ji ne ko loolu xaritoo la rek waaye bu dara desee bu ci dara desul lu du sëy rek loolu moom mënul nekk ndax seeni deret àndul loolu nag nekkoon loo xam ne lu naqari la woon ci xale bu góor bi ak itam ki nga xam ne mooy ummi. Yacine tamit wax jooju àggagul ci moom ndax itam xarit bi bëgg koo wax am na kersay wax ko loolu waaye ki nga xam ne itam mooy xale bu góor bi itam am na kersa wax Yacine wax jooju ci biir noppam noonu nag lañuy boyee mbir mi di ko nëpp-nëppal ba papay xale bi daal di ci jot papay ki nga xam ne mooy ummi ak xale bu góor bi moom itam lu yaayam taral rek lu yaay xale yi taral rek moom taral na lu ko ëpp lu yaay xale yi nekk ci ñoom ci rëy ak ci bëgg affaire yax bu rëy ak affaire géer lu ko raw fuuf mu ngi ci paa bi moom rey la sax moo ko gënal ngay sëye koo xam ne seen askan bokkul comme nuñ koy waxee géer ak géwal loolu nag menacé woon na ci doomam bii di ummi ak doomam bu góor ba nekk bitim réew ne leen nag bu ngeen bëggee ma dogoo yéen àdduna ak alaaxira na seen xel xalaat di jaxasoo ci wàllu sëy ci famille bii nga xam ne mooy famille Yacine ndax nag du ñun ak ñoom te nag du mës a doon ñun ak ñoom. waaye ànd ak loolu yëpp nag Yacine moom ma ngay woy di dund mbëggeelam moom ak xale bu góor bi nga xam ne mooy maggi ummi itam di woy di doxal ay jéego yu rafet ci kaw loolu yëpp nag ñoom ummi ak ki nga xam ne mooy magam bu góor bi dañ koy nëbb seeni parents waaye nag toog benn jamono boo xam ne pression yi ak xupp yi tar na lool ci bopp xale bu góor bi ba mujj gi mu wàññi li nga xam ne mooy jokkoom ak waxtaanam digganteem ak ki nga xam ne mooy Yacine bi mu toogee ab diir déggul xale bu góor bi nga xam ne moom lay bëgganteel te fu mu toll dañ daan déggante noonu mu inquiété wu ci loolu maanaam jaaxle ci di laaj xale bi tout le temps di ko laaj lan moo xew lan moo tax léegi nangoo wax ak man noonu daal la damay dem ba xale bi sonn ci loolu daal di koy wax dëgg bi mu ko waxee nag Yacine am lu ko naqari lool ak mbetteel Yacine papaam moom mooy xaritam ndax papaam moom rek la am ci doom waaye papaam moo gën a nekk xaritam foofu ci yaayam mooy xolu papaam papa ji daf koo bëgg lool papa ji nag du toog ci kër gi ndax bu xëyee di dem marché di liggéey di jaay di def commerce. Yacine moom dafay jàng moom ak ummi ñoo bokk fu ñuy jàngee depuis xale ba nu ñu màggee ba seenu njàng ni mu gën a soree ñooy bokk di jàng di dem di jàngandoo di wàccandoo ndax seeni kër sorewul waaye Yacine waxtaan ak xale bu góor bi ne ko waxi askan ak wax yooyu yëpp dama jàpp ne li ñuy génn la rek di ànd waaye bu dara desee lu dul farata war nañoo mën a waxtaan ak suñuy waajur ndax am nañu kóllëre goo xam ne dox nañ seen diggante te ku ne ruus nga sa morom ci yenn kàddu yi ndax moom Yacine xelu xale moo ko jàpp mu jàpp ne mbir mi war naa mën a yombee noonu ñoom ñaar ñëpp déggoo ci waxtaan ak seeni waajur ngir ñu dox sëy boobu mu mën a am waaye Yacine daal di waxtaan ak papaam papa ji itam xelam demul sax ci mbirum xeet yooyu waaye moom lu neex doomam rek neex na ko te it xale bu góor bi xamoon na digganteem ak ki nga xam ne mooy Yacine ndax doon na ko dégg moo tax itam bañul loolu benn yoon ndax xale bu góor bi itam papaam wëllëreem la donte ne nag seeni doole tolloowul te itam
ñii ci askan dañuy jàpp ne ñoo leen gën ndax ay géer lañ waaye moom yi loolu yëpp xoolu ko dafa xool rek ne doomam yi mu yor ku baax la xale bu jigéen bu yaru la ku mu ko may di nga am soxna te it xale bi it wóolu na ko ndax xam na parent am te it kóllëre yàgg naa dox seen diggante ndax ci aada ñoom ñooy seen géew la juddu. noonu nag la papa Yacine rafetee njortu ba nangu mbir moomu noonu itam la doxee jéegoom ngir waxtaan papa yi xale bu góor bi nag bi papa Yacine waxtaanee ak moom mu daal di koy lay ba génn ci ngir nag rus na ko wax dëgg ji waaye bi ñu insisté nag paa bi taxaw carrément ne leen sama doom duma ko may seen doom ndax nag yéen a ma gën a xam foofu nag ñuy daal di gis seen bopp diggante bi nag daal di yàqu waaye diggante boobu bu yemoon ci yàqu rek mu neex ndax nattu dafa dalaat ci kaw Yacine. ndax diggante boobu ñu nekkoon nag di négocier di waxtaan nga xam ne réeroo amagul Yacine jamono yooyu dafa commencé woon di tëju di jooy ndax sentir ci wérgu yaramam loo xam ne bokk ci foofu itam jaaxle commencé feeñ ñeel Yacine waaye bi demee ba réeroo am nag Yacine daal di feebar semaine boo xam ne jàngiwul dafay tëdd rek. ummi nag moom yëg na ne Yacine feebar na mais ñemewu koo seeti dafay fexe di ko yónnee ay message ak itam di sàcc di ko seet ummi ak Yacine seenu xaritoo moom réeroo wuñu benn yoon ndax ci pet ñoom ñaar déggoo nañ ñoo ngi waxtaan réeroo amul seen diggante donte seeni parents moom meroo nañ te dogoo nañ seen kóllëre gi doxoon seen diggante mujj naa yàqu ndax mbirum xeebaate bi dox seen diggante ak itam ni paa bi doxalee waaye mbetteel daal di feeñ ci ki nga xam ne mooy Yacine noonu Yacine feebaram boobu bi mu ko dalee ba ñu yóbbu ko hôpital papa ji yóbbu ko médecin yi ne ko dafa wan lor maanaam dafa ëmb tollook weer papa Yacine daal di mer lool ci kaw Yacine dal ci kawam sonal ko fitnaal ko lu ne mu teg ko moo ko yaay ji waaye papa ji daf koo bëgg ba bu Yacine jooyee tuuti rek mu yërëm ko mu ne ko sama doom wax ñu li xew ndax bu ñu teg gàcce ndax xoolal problème bi ñu dal nii suñu diggante ak fin bii tey bu ñu yëgee lii nag dañuy daal di ree dañ naan nag yemantuñu sax ci xebaate waaye dañ lay xeeb ndax dangay taxawaalu ba jël ci biir sa waajee nekk bitim réew itam bëgg la su ko yëgee ana nan lay def Yacine di jooy di jaaxle waaye Yacine nanguwu leen wax benn yoon kan moo ko ëmbal mu nekk mbir mu yéeme mbir mu doy waar loolu nag Yacine di ko dund mu nekk naqar bu métti dem na ba benn jamono ummi itam daal di mere Yacine ndax moom itam ay parents am yaay nañ ko ndax moom xeebul Yacine ci wàllu askan waaye xeeb na ko ci doxalin ndax bëggaloon na ko magam te itam amoon yaakaar ci ñoom ne bis na mu jot ñu am ndam ci kaw seen waajur yi waaye gis na ne Yacine moom taxawaalu na ba ëmb taxoon na ummi tamit tee tànkam ci kër Yacine dematu fa Yacine nag nekk ko wéet ci naqar ak métit boo xam ne moo ngi koy dund waaye nanguwul a wax benn yoon kan moo ko ëmbal waaye teewul papa jiit moo ngi koy jéem a defal di jéem a def ay gëstu di naxante ak moom ngir xam li xew mu mën cee dox jéego yu war parents yi ummi bi ñu ko yëgee dañoo daal di ree na ñoom lii bettu leen woon ndax ummi xamoon nañ ne xale buy taxawaalu la xale bu tekkiwul dara waaye mi nekk bitim réew itam bi mu ko yëgee dafa am naqar ak mbetteel gu rëy ndax nag séntuwul woon Yacine fii ndax depuis xale ba ni nekkee mag musul xam Yacine ci affaire góor ak affaire ñàkk caaxaan maanaam daal yaakaar gi mu amoon ci moom dafa mel ni lu tas ndax nag Yacine daf koo bett lool. ana lan la Yacine doon xoolee ba ëmb te Yacine mi nga xam ne moo ko doon jox ay leçon de morale mi nga xam ne daawul foowee mbirum góor amul woon benn caaxaan te itam taar bi ko yàlla defaloon su jugoon ngir caaxaan rek dana ko yomb lool waaye ku am fulla la woon ci boppam te it ku téye tànkam la kon Yacine lan lay xoolee ba ëmb. Yacine nag daal di am défaite échec ci kanamu ñi nga xam ne ñooy ay noonam muy parent wu xaritam bii di ummi nga xam ne ñoom ñoo xeeb aw askanam ba nanguñ koo may ki mu bëgg muy seen doom ñoom noonu itam Yacine daal di ñàkk ummi ñàkk itam ginnaaw bu mu ñàkkee parent wu ummi yi waaye ñàkk ki mu gën a bëgg muy magu ummi bi nga xam ne moo nekk bitim réew te doon ko bëgg a takk yaay Yacine tamit daal di mere Yacine lool du ko tudd du wax ak moom nga xam ne Yacine papaam rek la desel mu koy defal. Yacine di traversé ay moments yu métti di dund ay guddi yu tar mu nekk métit ak naqar woo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. ci kaw ëmb boobu nga xam ne dal na ko
muy première fois mu koy dal ndax ab jànq la woon xale bu jigéen la woon musul am borom kër waajuram bu góor di ko protéger di ko aar donte ne am na lu ko naqari lool am na lu ko métti lool ndax jamono bu nekk mu ngi def ay jéego ngir xam kan moo ëmbal Yacine naka noonu waajuram bu jigéen naqar gi ak métti bi fu mu ko natt moom it wees na ko. waaye bi ñu demee ba gis seen doom ak état bi mu toll ak ni mu sonnee ak ni ko ay nitam wanee ginnaaw ñu yërëm ko lool am ñeewante ci moom ñu gëmmante ak seen naqar bësante ak seen xol daal di gëmm rek ànd ak moom ngir jàppale ko ci wàllu wérgu yaramam di ko taxaw ba yàlla mën koo muccal mu mucc ci jàmm. noonu la Yacine nag nekkee ak waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen di dund ak loolu waaye bi mu demee bàpp ëmbam sori nga xam ne sori na lool xaritam bi di ummi donte ne ba woon na ko waaye moom itam xolu xarit daal dina koy jàpp ak ànd bu rafet bu mu yàgg ànd ak Yacine ndax moom it mënul dund saa Yacine. noonu la ummi ñëwee daal di jéggalu Yacine ci kanamu ay waajuram xamal leen ne leen moom daal dafa amoon naqar rek waaye musul ànd ci li nga xam ne moom la ay parents di wax ak di ko def waaye nag li Yacine defoon maanaam li Yacine def muy ëmb loolu rek moo ko naqari waaye Yacine moom du wax day noppi rek boole ko jooyu métti noonu la xaritam boobu di ummi ñëw ànd ak moom di ko jàppale waaye ci kaw nëbb nag bëggul kenn yëg ko bëggul ay parents am yëg ko waaye ñu wéyal seen dund noonu. Yacine nag lenn rek mooy li ko naqari te métti ko ginnaaw xew-xew yëpp mooy ki nga xam ne mooy magi ummi ji nekk bitim réew te doon ko bëgg ndax magi ummi jooju kat dafa mel ni xelam dafa soriwul ndax xaritam yi mu bokk nekkal bitim réew te ñu ay sénégalais donte ne ñoom yëgoon nañu relation Yacine ak moom dañ ko daan xelal ne ko Yacine day jigéen ju baax la yow day am nga chance soxna su baax ndax kii moom boo ko takkee am soxna su baax ba ñoom ñoo ko daan encouragé sax ci bi seen waajur taxawee ci affaire géer ak géwal bi ñoom dañ ko daan encouragé ne ko loolu moo tardé Sénégal yow daal defal effort ba takk xale bi rek boo ko takkee ba yàlla def ngeen am doom su boobaa parents yi dootuñ amati lu ñu wax ndax li am moom am na ba pare. moom it mu gëmoon loolu moom it nag li nga xam ne moom la waajuram yi dëkkoon di nga wax ci noppam di bonal Yacine ak aw xeetam moo tax bi moom it mu daan bañanteeg ñoom di sacrifier ay mbiram ngir ñu attana ñàkkanteeg waajuram ngir ànd ak Yacine taxoon na bi nga xamee ne Yacine ëmb na nag mu daal di am déception ndax jàpp na ne Yacine daf ko woor ndax lim doon sacrifier ngir moom yëpp nekk jaru ko woon moom itam mu daal di bàyyi Yacine définitivement nag génn ci moom mere ko ba gim ko ba nag defee na ko anam bu ñaaw ndax lépp lu mu amoon ci Yacine rek daf koo dindi yoratul numéro am bëggatu koo woo donte ne ummi moo ngi maslaa ak moom di ci dox jéego waaye frère ummi boobu demee ak xel demee ak xol te demeewul ak xel ay xaritam ne ko tegaatee yi ndax Yacine mii ñu gis caaxaan ñor ko ndax mel na nu jigéen war a mel te itam bu ko caaxaan ñoroon du toog ba heure bii ba jafe-jafe yi lii di ko dal damaa ragal ne dañ koo violé wala ñu dorogé ko mën ngaa teey bu baax ndax boobu ba léegi amagoo lu la leer ci kan moo ko ëmbal waaye waa ji moom jàpp ne dafa taxawaalu rek dem ci moroomu góoram mu ëmbal ko tax na moom it mu bàyyi Yacine génn ci moom définitivement. noonu ñu wéyal seenu nekkin parents yi ummi yi jàpp lañu jàpp frère ummi bi jàpp la mu jàpp lenn ci mbokki ummi jàpp lañu jàpp waaye moom ummi moom jàpp na ne Yacine mooy xaritam te it li ko dal ni ndogal la ndax xarit nag bu neexee da ngeen war a ànd bu naqaree itam da ngeen war a ànd ummi nekk xale bu gore moom tam macha allah. noonu la ñu wéyalee seenu nekkin ba mu mat ab diir ummi nag dem gi muy dem kër Yacine bari lool bàyyi parents seetlu ne ummi moo ngi commencé génn di dem kër Yacine tax na nag jamono bu nekk ñu koy coow di dal ci kawam léeg-léeg sax yaayam duma ko wala papaam mbéj ko ne ko yow terewu mu la woon jëwal yu bon yooyu nit ñu bon ñooñu ngay ànd ak ñoom taxawaalukat yooyu. noonu nag la ñuy harcelé ummi ba benn bis ummi daal di fippu nag ak yaayam di coow ak moom ne ko nag yéen li dal Yacine yéen a ko teg ndax bu ngeen ko bawoon mu sëy ki mu bëgg konoon lii mën na ko bañ a dal kon yéen ëmbam bii ñu ko ëmbal responsable ngeen ci. noonu nag yaay ummi commencé di dóor ummi coow li bari ba nit ñi ñëw commencé seetaan noonu itam
parents Yacine bi ñu yëgee ne ummi mooy yuuxu di jooy ndax waaye juróom bu jigéen moo koy dóor muy xuloog moom tontuwaat ak moom taxaw ci buntu kër gi nit ñi di seetaan ñoom itam ñu am ñeewante ci ummi ngir ñëw def li nga xam ne mooy intervention donte ne ñoom sax bawante woon nañ kenn dootul jege moromam wala nga koy tudd kenn du ci romb moromam bu nuyu ko ndax ñaawal bi am seen diggante ci wàllu xeebaate ci ay xeet. waaye papa Yacine ak yaay Yacine waxtu timis bi ñu déggee coow li bëri ñu xam ne ummi la ñu ñëw ngir àttee ngir def intervention waaye bi ñuy ñëwee dégg nañ yaay ummi yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ñoom ndax moo ngi naan ko ummi yow da nga bëgg a nekk ab taxawaalukat fekk askan wu doyee di wu xeeb woo xam ne siquma ak ñoom dara lu dul ñu wax ma lu baax ma may leen ndax seen doyee di ak seen deret ju woyof moo ngi tàmbalee ci nit ñu di la tam dëmm ngay soccoo yeelu liir naka lañ la xeebee ba ne duñ la may sunu doom teguñ ci ab diir ngay taxawaal bu ëmb loolu day wane seen doyee di ak seen matadi kon nit fu ñu la askanelee rek foofu rek nga bokk ndax nit boo amoon deret ju diis ba noppi nekk ci yax bu rëy kon lenn li nga ko jombale sa bopp te yow nag da ngaa bëgg a nekk ab taxawaalukat ba mel ni ñoom soo leen ba wut nag na nga xam ne danaa la rey wala nga dogoog man àdduna ak alaaxira noonu nag la yaayu Yacine daal di mer moom itam en tant que jigéen daal di tontu yaayu ummi ci mbedd mi fi ñu taxawee di wax ne ko yéen de bu dee baadoo la ci yéen la tàmbalee ci yéen la yem ndax diggante bi li muy yàgg li muy rafet ñun mosuñu koo ñaawal yéen a ko ñaawal kon bu dee yax bu rëy ak ay nangam ak nangam commencé coow li nag mbirum xeet bi ku ne dugg ci wax ji bari coow li bari ba ay kilifa ñëw def intervention ñaan bañ calmer famille yi ku ne dem toog loolu nag gën a yokk ci xar mi karaw gën a ñaawal diggante bi waaye papay ummi moom papay Yacine moom ku dal la ndax dafa woo ummi ba mu ñëw mu ne ko yow sama doom nga comme ni Yacine nekkee sama doom ñaan naa la bul ñëwati ci kër gi bu fi ñëwati suñu kër del toog seen kër jafe-jafe yëpp nag maa ngi yaakaar ne bis dina mës a jot mu jeex ndax yàlla moom mu dogal rek dana ko mës a jeexal kon ñaan naa la rek bul def benn jéego bul def dara bul doxati benn jéego ngir jëm ci kër gi te it bul def dara toogal rek te nga muñ te nga góorgóorlu nga fonk sam njàng incha allah rabbi Yacine yàlla dina ko muccal ci jàmm situation yëpp dana jeex noonu la waxtaanee ak moom ba ummi nag daal di dal meroo ak way juram toog néegam moom kenn nekk ci aw nekkinam biñ demee ab diir nag ba Yacine am doom situation yëpp jeex noonu ummi daal di fippu ngir dem ca tudd ma biñ koy tudd ummi daal di fippu ngir dem ca waaye yaayam nar dal ci kawam papaam ne ko bàyyi ko bu ko wax dara bàyyi ko rek noonu la ummi demee ñu demee ci xew xaritam boobu ba mu jeex mi ñibbisiwaat Yacine nag yàlla muccal ko mu am benn doom bu góor noonu nag waaye taxul Yacine kontaan benn yoon ndax la koy naqari mu ngi koy wéy di naqari ku xamoon Yacine démb ak Yacine tey gis soppeeku gi ne ci xar kanamam ak jëmmam xam ne bëri na lu ko naqari bëri na itam lu mu téye ci xolam denc ko te mënu ko wax waaye loolu yëpp nag ñu wéyal seenu dund di dund comme nañu daan dundee rek noonu la ñu wéyalee seenu nekkin ab diir ba doomu Yacine ji am at ak lu tegal frère ummi bi nag daal di jógee bitim réew ginnaaw bu mu amee ay këyit yu ko may ngir mu ñëw Sénégal mel ni ku fi ñëw ab événement war a delluwaat mu daal di ñëw Sénégal mi mu ñëwee nag Yacine yëg na ne frère ummi bi moom ñëw na ndax ummi wax na ko waaye moom ak Yacine comme dañoo bawante comme moom dafa bàyyi Yacine moom itam toog jàpp ñàmburam waaye nag ànd ak loolu yëpp Yacine di muñ di continuer dem di wut liggéey di liggéey ngir mën a jàppale ay waajuram muy dund ak ay fameem di dund ak xaritam boobu di ummi lépp nag ummi da koy def ci nëbbatu ndax mën nañoo toog ñetti weer duñu déggante duñu gisante waaye fu ñu amee occasion daje rek danañ waxtaan yu am solo ku nekk mën a programmer mën a dénk mën a bàyyi sa xel bàyyiloo xel sa morom mbir yu am solo waaye frère ummi boobu moom bi mu ñibbisee dafa yem këram rek di dem ci ay xaritam naka noonu itam mu wan Yacine ne ko man banaara ba tax na léeg-léeg day romb buntu këram di ànd ak ay nit di gaarawaale ak itam di doxee doxin woo xam ne lépp rek day wan Yacine ne ko man banaara pere naa ci yow yaayu ummi nag daal di wutal frère ummi boobu nag benn xale bu jigéen boo xam ne xaritu papaam la maanaam
frère ummi bi benn xaritu papaam doomam bu jigéen la ko parents mi présenté ngir mu bëggante ak moom man ko takk ndax nag balaa dellu war na am soxna. noonu lañ ko makkaroo ak benn xale bu jigéen boo xam ne papaam commerçant la comme papay ummi noonu la ñu bëggante ñoom ñaar bëggante bu gaaw sax xale bi nangu sëy bi noonu itam lañ ko may xale bi mu daal di koy takk xale bi ñaan ko ne ko nag boo ma takkee bu ma fi bàyyi nag mooy yëbbaale bitim réew ma ànd ak yow. noonu mu nangul ko loolu ñu lijjanti këyitu xale bi ba mu sotti lépp parents yi ñoom ñu ngi koy def ci kaw fayantoo ak toppante ak métital ñee wan leen ne yéen du ngeen dara dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd waaye dërëm ak juróom ñoo mën a ànd. ci kaw loolu yépp nag frère ummi bi moom defal ndaw soosu xew mu rëy li xew bi rëy lépp ummi moom Yaasin moom dégg la ci am Yaasin moom dégg rek la ci am ndax demul kenn yëgalu ko te it amul droit dem mu toog rek daal di muñ moom ak ay waajuram mais xew bi paasee yaay ummi ak papay ummi daal di préparer xale bu jigéen boobu ak seen doom boobu nekkoon bitim réew ñu daal di dem fa nga xam ne mooy bitim réew dellu. noonu nag la frère ummi bi daal di amee soxna daal di ànd ak moom dem bitim réew waaye loolu yépp nag ummi moom ma nga wéyal kóllëreem digganteem ak Yaasin. frère ummi boobu nag ak soxnaam bi ñu nekkee bitim réew ab diir ay mbir na commencé feeñ ci seen diggante ñoom ñaar ndeke xale bu jigéen bi mësul bëgg frère ummi boobu maanaam mësul am mbëggeel ci moom daal bi nga xamee ne xam na ne kii seeni papa ay xarit lañ te itam moom papaam am na alal te itam kee bitim réew la nekk te war naa tukki te xale bu jigéen bi bëgg-bëggam moo nekkoon tukki rek la bëggoon moo waral nag mu doon dox ay jéego ngir gisante xale bi ko yaayu xale boobu yëgee ci la leen boole ndax nee na juróom ak juróom ñoo mën a ànd noonu lañ leen makarooyee boole leen ba xale bi bëgg ko donte ne bëgg ko sax moom frère ummi boobu bëggul xale bi sax à 100% ndax moom bëggam yépp Yaasin la woon waaye comme dafa bëgg a fayantoo ak Yaasin bëgg a faj mer mu def semblant dafa bëgg xale bi daal di koy takk xale bi nekkate moom it mosu koo bëgg tax na nag mu def jeexital ci seen diggante ca sa nekkin bitim réew xale ba commencé di indi beneen xar kanam seen diggante mënu koo sant dara mu def ko du lekk du naan xale bi nag commencé lijjanti ay droit am lijjantil boppam ay mbiri boppam ak ay liggéeyam frère ummi bi da koy soxla sax mu bañ duñu seq dara ñoom ñaar benn bis la mës a mer moom frère ummi ba duma ko waaye ndaw si daf ko mujj boole ak ay dëkkandooram yooyu noonu ñu menacé ko nag ne ko fii dañ fiy bañ ko fi dóor jigéen ndaw si nag bu la jéggalul woon dañ lay yëbbu ci yoon tamal nga ci am jafe-jafe bu mag noonu frère ummi bi nag commencé di woote Sénégal di déclarer loolu ndax yéex naa woote ndax xam na ne bu wootee ba wax information boobu ummi bu ko déggee mën na ko nettali Yaasin te boobaa li muy bañ mooy am boobaa Yaasin mën na faa am ndam tuuti ci kawam te loolu lay bañ moo tax bi mu nee ba sonn amatul pexe nag la daal di woo Sénégal daal di woote Sénégal ngir xamal mbokki ndaw si ne ko ne leen ndaw si dafa ñëw ba fii mu daal di may wor indi beneen tànk waaye noonu ñu dem ab diir nag ku nekk di woote di négocier di wax ak ndaw si di masla benn bis mu fekk ndaw si ak xaritam ñuy sëy ñoom ñaar mu betti leen mu am lu ko naqari lool te mënu ci dara moom itam muy def pexe ngir delloo si ndaw si mu ñibbisi waaye ndaw si ëpp ko xel lool noonu la jékkee-jékki daal ndaw si daal di koy tappaas coow di woo tout le temps muy woo ay parents am ngir mu may ko baat noonu la ko ndaw si wooree ba sëy boobu daal di tas frère ummi mi nag commencé am réccu lool ndax toog na weer nanguta liggéey loolu nag indil ko jafe-jafe bu mag a mag ci wàllu liggéeyukaayam ba fa mu doon liggéeyee dañ ko faa dàq moo frère ummi boobu noonu dafa toogee ba commencé am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam ndax naqar yi ak stress yi bari na ba bu feebaree sax du mën a faju noonu lañ ko dellu see Sénégal mu ñibbisee nag di tëju di jooy rek nangu te génn loolu nag nekkoon naqar bu rëy ci kaw papay ummi ak yaayu ummi ak frère ummi boobu ummi itam am lu ko naqari ndax frère am boobu ñoo bokk ndey ak baay waaye nag moom itam lépp lu xew rek mu koy yeggee xaritam bii di Yaasin itam
commencé am lu ko neex ndax meroon na lool merewoon na xale bu góor bi lool waaye nag yërëm na ko itam ndax nag dafa yàgg am yërmande ci moom ndax Yacine comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek xale bu baax la xale bu yaru la waaye xale bu gore la. noonu la frère Oumy bi nekkee ci kër gi liggéeyatul defatul dara mel ni itam ku mere ay parents am ay wajuram mënatuñoo wax dara mu teg ci baat ndax moom commencé naa regret ndax mu ngi naan di ngeen ma waroon na bàyyi rek ak Yacine ca njëlbeen ga konoon lii ko dal sax du ko dal konoon sax duñ ko ëmbal ndax bu ngeen bawoon ma takk ko rek dinaa am soxna su baax waaye ngeen xañ ma ko ndax affaire u xeet commencé nag meram mépp bu ko xëpp ay wajuram ci jamono yoo xam ne papaam commencé naa am jafe-jafe fa muy liggéeyee ndax wàllum paju mi nga xam ne moo ngi koy paju ci feebar boo xam ne xeetu jalis la boo xam ne daf koy dal dañuy raxas deretam di ko dugalaat weer wu jot mu ciy fay alal ju bari loolu nag nekkoon feebar bu yàgg ci moom waaye mel ni itam lu ko commencé indil jafe-jafe ndax léeg-léeg weer ba weer la koy def léeg-léeg mu def ko at ba at waaye léeg-léeg day jege loolu te alal ju baree bari la ci ñàkk moom paa bi nag commencé naa am jaaxle ci wàllu liggéeyam ndax commerce bi su dee li ëpp ci bénéfice da nga koy fajoo daanaka loo yore sax njaboot sax daf lay jafe looy jëndaatee am marchandise mu bees ngir mën a jaayaat daf lay jafe loolu nag commencé indi jafe-jafe waaye mu jaaxle ndax Oumy rek la yaakaar ngir mu ñëw toog ci place bi ndax frère am bi mu fayaloon mu tukki moom ñibbisi na te itam beneen xarkanam la àndaale ndax wor gi nga xam ne waroon nañ ko ak feebar bi nga xam ne feebaroon na ko bi mu fay nekk bañ indi ko mu ñibbisi ay këyitam am jafe-jafe waaye itam wan ginnaaw ay parents am ndax jàpp na ne lu ko dal ay parents am ñoo ko teg moom frère Oumy boobu commencé dox ay jéego ngir jotaat ci Yacine waaye muy lu jafe ndax Yacine moom daf koy daw Yacine moom nanguwul mu jege ko benn yoon donte ne nag bu ko nuyoo dina fay dina maslaa ak moom waaye bu duggee ci cadre mbëggeel rek Yacine day dagg wax ji. noonu yaay Oumy itam jaaxle lool fu mu toll di jooy ndax doomam bu góor bi ñibbisi ak li ko dal ak gàcce gi nga xam ne ñoom am nañ ko ci koñ bi ci bi ñu jëlee xale bu jigéen boobu may ko seen doom ji mu dem ba bitim réew war leen ak itam tawat gi nga xam ne dal na doomam ji ak tawat gi dal jëkkëram ji ak itam wan ginnaaw gi nga xam ne ak njabootam wan nañ ko ginnaaw déggaluñ ko ngir wàllu rëy ak wàllu askan ak wàllu xeet jafe-jafe boobu nag sonaloon leen lool mel ni métit yi nga xam ne ay parents Yacine ak Yacine doon nañ ko dund ay at mel ni ñoom moo commencé dal seen kaw ndax Yacine moom ak parents muñ nañ ba yàlla def ñu génn ci ndax Yacine am na doom bu góor ma ngay liggéey ñoom it ña ngay liggéey jàmm rek moo am seen kër ñeen nag fitna yu commencé nañ dal ndax alal ji ñu yor commencé nañ ko ñàkk ci ak paju bi nga xam ne borom kër gi ma ngi koy paju ak itam seen doom yi nga xam ne daanaka amalatuñ leen njëriñ loolu nag nekk njàqare ak fitna boo xam ne ñu ngi koy gis muy ñëw jëm seen kaw. bi ñu demaatee ay bis yu tegal maanaam semaine yu tegal papay Oumy di nelaw yor ba mu yàgg jékki-jékki gis maamam bi nga xam ne moo jur papaam daal di koy feeñu nga xam ne ko génn àdduna bu yàgg ci gént gi daal di yor karawaas ne ko jugal nga daw jéggalu ji sa deret ji nga xam ne danga koo tooñ sa mbokk mu la jege sa deret nga tooñ ko tooñ gu rëy jugal nga dem jéggalu ko wala ma duma la karawaas bii nga ñëw fekk si ma su ma la dumaa karawaas bii danga ma fekk si te da nga alako kon jugal nga dem jéggalu ji ko waaye noonu mu tiitee ci nelaw rek mel ni àddunaam dafa tukki mu tiit lool di pat-pati gént gi mu nettali ko soxnaam na ko ñun de xamuñu kan lañ tooñ fii sunu mbokk bu ñu tooñ seen xel sax demul ci ñoom Yacine mu jaaxle lool noonu nag gént googu mu def ay ñaan def sarax dem ci ay sëriñ lu ne mu dugg ci ba mu demee ba fàtte ko ba mu mat weer benn bis mu julli fajar ba noppi fi mu toogee fi mu tëddaatee di nelaw géntaat maamam boobu daldi sol yére yu weex ba noppi mel ni safara daf ko wër safara su tàng jër mu yor jaasi yoo xam ne dafay takk safara nekk ci fitna ak naqar daldi tuddaat turam moom papay Oumy ne ko diw jugal fi nga tëdd jugal nga daw dem jéggalu ji sa deret nu mu gën a gaawee sa deret sa mbokk bi nga xam ne tooñ nga ko tooñ gu rëy wala jaasi ji dana dal sa kaw nga fekk si ma fii te naka alako jaaraat fa mu jaaroon noonu nag mu daldi tudd yàlla rek daldi yeewu bi mu yeewoo nag jaaxle lool daldi koy nettaliwaatal soxnaam
soxna si nag xelam demul fenn nag fudul Yaasin mu ne ko ñun de bu dee am na ku ñu tooñ kon Yaasin mii la ndax nag digganteem ak ki nga xam ne mooy sunu doom bu góor bi sunu bañ ak sunu ñàkk ànd ci diggante bi dara waralu ko lu mbirum xeet ndax nag du lenn lu ñu Yaasin def waaye ñun xanaa loolu kese lañ ko def te loolu it am nañ ci droit ndax nag géer ak géwal waruñoo mën a sëy loolu moom réew mi naka jekk looloo fi dox waaye foofu ñu xalaat di xalaat ba góor gi moom xam ne carrément lii moom du dara waralu ko lu mbirum Yaasin yi daal di ne waaye li ma ci jaaxal mooy mbokk gi mu wax te ñi ay géwal lañ ñun ay géer lañ mbir mi daal ajoo na gëstu bu yaatu comme ay mag la ñuy waxtaan balaa ñoo jël benn décision ñu def gëstu noonu nag la papay ummi commencé dem nag di def ay gëstu ci ay sëriñ ñu koy seetal mais fu ñu ko seetal ci ki mu tooñ tegtal bi Yaasin rek la koy jox bu ñu ko joxee mandarga yi du delluwaat fenn futu Yaasin lu ëpp ci ñu koy seetal te yàlla defal leen ñu am xam-xam bu ñu ko listixaare la wala ñu seetal ko dañ naan ko ki nga tooñ jigéen la nangam jox ko mandarga yi mu xam ne nag moom xam na nag li xew léegi amatu sikk sàkk ne Yaasin la tooñ waaye lenn rek moo ko jaaxal ci mbir mi mooy mbokk gi ñu ko wax ne ko sa deret la ku la jege la noonu nag la demee te seen dëkk cosaan bi nga xam ne ay maamam fa lañ cosaanoo mu dem gëstu fa magum dëkk bi nga xam ne moo gën a téye wàllum histoire ak wàllum xeet ak wàllu ay maam nga xam ne ku nekk mën na laa toppal ba sa fukki maam fu ñu cosaanoo noonu nag la ñëwee ci dëkk boobu nga xam ne moom fa la ay maam cosaanoo nekk fa ay kilifa ñu xam leen fa bi mu ñëwee mu daal di koy laaj ne ko waaw sama maam yi ndax dañoo am mbokku géwal wala nangam mu daal di ne ko waaw lu tax nga laaj ma loolu mu ne ko dafa am ñu sant nangam comme par exemple ñu sant Jóob te ñun Njaay lañ sant léegi nag ñi sant Jóob da cee am ñoo xam ne ay géwal lañu te ñooñu noonu suñuy dëkkandoor lañ te dama amoon nag jafe-jafe ak ñoom mais dama géntu ñu ne ma say mbokk lañ noonu góor googu nga xam ne dafa xam wàllu histoire daal di fexe ba xam ñooñu ñooy ñan bi mu identifié ba xam Yaasin papam xam itam yaay Yaasin mu topp seeni maam waaye lu yéeme feeñ ci mbir mi ndax bi mu toppee seeni maam yi ki nga xam ne mooy yaayu Yaasin foofu la mbokk yi tàmbalee feeñee ndax bi mu toppee yaayu Yaasin yaayam ak ki nga xam ne mooy papa Yaasin ñun ñaar ay mbokk lañ ay doomu bàjjan lañ waaye yaayu Yaasin maamam bi nga xam ne mooy maamaati maamam ak maamaati maamu papay ummi soo leen toppee dangay gis ne am na fu ñu bokkee mu nettali ko moom góor gi ne ko dëkku sàngam amoon na buur bu fa nekkoon bu xam ne buur bu amoon doole la mënoon a jaay doole aw xeetam amoon na itam ca dëkk ba ay kàngam yu fa nekkoon ñii boroomi alal lañ ñii boroom xam-xam lañ amoon na fa ñaar ñoo xam ne ñoo sant ay mbokk lañu woon ñaar ñooñu nag ay frère lañ ñoo bokk ndey ak baay kenn ki commerçant bu mag la woon kenn ki boroom xam-xam bu mag la woon ñoom ñaar boroom xam-xam bi nag dafa nekkoon conseil buur bi daf ko daan xelaat yu rafet buur bi saa bu bëggee def jéeya wala mën naa dugg ci musiba wala muy dem guerre boroom xam-xam boobu daf koy xalaatal xalaat yu rafet yooyu taxoon na buur bi joxoon ko kàddoom joxoon ko léppam mu daan ko yëgleel ay mbir même buur bi bu dajalee waa dëkk bi sax boroom xam-xam boobu moo yor kàddu buur bi di wax naka noonu bu ay diggante yàqoo buur bi moom lay yebal mu dem defar diggante yooyu nekkoon koo xam ne jalooram ci dëkk ba rëy na ndax lu rafet rek la doon dox daawul liggéey ndax liggéeyam yëpp wax la woon ak defar ak wax nit ki lu baax fu mu fekk ñu dëngoo mu ne boole leen ne leen yow sa wajur ku baax la yow sa wajur ku baax la kon da ngeen war a ànd leen mu nekkoon defarkat kooku noonu nag nga xam ne mooy defarkat bi jëf yooyu mu daan def di wax ak di defar ay diggante ak communication boobu mu yoroon moo toppoon ay sëtam fu ñu dem wàllu kàddu ak wàllu wax lañ leen di féetale loolu moo indi géwal ci seen biir ñoom te kooku noonu ak commerçant boobu ñoo bokk ndey ak baay commerçant boobu nag mooy sa maam kooku noonu mooy maamu Yaasin kon yow ak Yaasin yéen a bokk maam noonu nag ku góor gi daal di aj loxoom nag daal di yuuxu tudd yàlla bi histoire bi leeree mu xam ne moom ak Yaasin ñoo bokk benn maam noonu papay ummi nag daal di yenn ay loxoom daal di yuuxu tudd yàlla góor gi ne ko lu xew mbaa jàmm ne ko kat dëkk bi bari na lu nit di réer ci wàllu xeet ndax boo xoolee xeet yëpp ñoo bokk topp ko rek ba mu jeex ndax buur yi rek ñoo fi nekkoon ak dag yooyu nag ci biir la ñuy feccalee ay tëgg kat yoo xam ne ñooy defar weñ yi nit ñi di jëfandikoo mooy cin yi ak mana yi
am ñoo xam ne ñooy ràbb ay mbir te boo xoolee ñooñu ay frère rek la ñu doon seen tasaaroo bu ñu tasaaroo nag ku nekk la sa maam daan def lañ lay tuddee ndax tëgg du aw xeet aw métier la ràbb du aw xeet aw métier la ñeeño naka noonu du aw xeet aw métier la ñooñu nag ñoo bokk benn deret ñoo tasaaroo nag seeni sët ku nekk la say maam daan def nga di ko def comme niñ koy waxee doomi mbër jàngil bëre loolu rek nag moo waral dëkk bi fi mu toll nii ku ne xeet ba ngay def ñu bedd la ca defe ne xeet yi waruñoo ànd te xeet yi ñoo bokk benn maam te loolu tardement bu rëy la ñu indil waaye papay ummi moom ma ngay jooy jooy yi métti ndax bu doon tardement boobu kese wala xeebaate boobu kese sax mu neex waaye lii ci lalu dafa bari noonu nag la daal di taale otom jubal si direct kër Yacine mu ñëw nag daal di baalu Yacine ak fekk mu toog ak ay parents am noonu bi mu jooyee jooy yi métti nag daal di raam daal di sukk ne ko Yacine yow day maa ngi lay baalu ak ndax tooñ naa la tooñ gu rëy waaye tooñ gi nga xam ne mooy jiiñ ko ne yéen ay géwal ngeen waru leen a mën a takk sama doom loolu parents Yacine yi mën nañ ko ciy jéggal ndax bari na lu muy am ci dëkk bi noonu nag papa Yacine ci xolam bu rafet mu daal di jéggal góor gi ne ko jéggal naa la toppatuñ la dara àdduna moo ni bindoo ndax lii bari na ci dëkk bi ndax xeet bu nekk bu takkee moroomam daanaka yaatoo ak mbokk ak bennoo dootul amati waaye nag yàlla baax na. waaye papay ummi moom dañul benn yoon di jéggalu Yacine lam doon def daal dafa gën a yokk mel ni daal dafa am leneen lu xew noonu nag parents wu Yacine yi jaaxle lool ne ko góor gi jéggal nañ la bu dul dara suñuy doom yàgg nañoo ànd te itam lu rafet rek moo am ci diggante bi ñun jéggal nañ la. moom jéggaluwul benn yoon di jooy yoo xam ne foo toll da ngay dégg kàddoom naan ko Yacine jéggal ma Yacine sama doom jéggal ma tooñ naa la. noonu nag ummi ak yaayam bi ñu déggee xibaar boobu ak frère am ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ci kër ga noonu lañ fa dajaloowee ñoom famille boobu ak famille ummi noonu la ñu toogee papay Yacine papay ummi bokk di jéggalu Yacine bi mu ko jéggaloo ba Yacine ne ko jéggal naa la waaye nag li nga ma def di nga ko wax nit ñi mu leer ndax nag man soo gisee nangu ma koo wax yow sa jëmm taxut waaye say doom ñoo tax rawatina ummi mii di sama xarit ndax ummi tax na mënumaa ñepp sama gémmiñ wax damaa noonu dund rek ba dee waaye nag li nga ma def faaw nga wax ko mu leer balaa ngaa wax li nga may jéggaloo papay ummi ne ko waa man bañu ma loolu dinaa wax lépp balaa maa sàngoo suuf ndax jàpp naa sama àdduna bi sama dund bi amatul importance te nag ñu baax laa ko siqal ndax ginnaaw bi ma leen bañee ci aw xeet sax te xamu ko ma woon ne ñoo bokk bi mu waxee ñoo bokk nag yaayu ummi daal di jug taxaw ne ko ñii nan lañ bokk ak ñoom doo bàyyi li ngay wax booy jéggalu kay mën ngaa jéggal waaye ñi mus ñoo bokk ak ñoom ñoo dañu ay géwal ay géer yu set wicc lañ mu daal leen nettalee liñ bokkee ci ay maam ñoom ñëpp ñu daal di xoolante yaayu Yacine ak papa Yacine ne ko kooku day wax na dëgg ndax ñun day sunu maam foofu lañ cosaanoo biñ ko toppee foofu lañ cosaanoo ndeka ñoom sax xamante ñu woon waaye ñoo bokk benn maam ñoom ñëpp ay mbokk lañ noonu yaay ummi di jooy jooyu métti jotaay boo xam ne lenn ci seen i dëkkandoo ñëw nañ waaye papay Yacine ak papay ummi dañoo wax dëkkandoo yi ñu dem ndax ñoom ñu mën a waxtaan ci seen biir waaye waxtaan boobu nekkoon na bis bu doy waar ndax papay ummi dafa nettali lu yéeme ndax dafa ne jamono bi nga xamee ne Yacine mooy bëggante ak doomam ñuy bañ Yacine daan ñëw ci kër gi di seet si ummi benn bis Yacine dafa ñëw ci kër gi di seet si ummi fekk ummi génn dem marché Yacine tëdd néegam di noppalu ba yàlla def mu far bët daal di nelaw papay ummi mooy nettali nee na boobu kër gi kenn newu fi man ak ummi rek ñoo fi nekkoon maa ngi dem néegam di ko seet ngir mu defaral ma café ndax maa ngi koy woo wuyuwu ma bi ma duggee néegam nag fekk ma ko fa waaye Yacine laa fekk anam bi ma ko fekkee nag yéeme lool ndax Yacine ni nga koy gisee xale bu taaru la mu tëdd waaye bi mu tëddee ay poojam daal di feeñ maanaam ay luppam daal di feeñ paa bi xool ko ci mbonam ci saay-saayam ak ci càncaayam pencaayu biir gi nga xam ne dafa nëbbatu mu xem xale bi lool noonu la génnee ci biti xool gauche xool droite di xool ba xam kenn dugg fi mu tëj buntu kër gi noonu la daal di tëjee buntu néeg bi daal di summi xale bi nànk rek daal di yegg ci kawam violé ko bi mu ko violé nag jël loxoom taf ci gémmiñam ba xale bi mënul yuuxu noonu mu mel ni ku say ay rab ci kawam noonu Yacine di yuuxu yu métti mu jël loxo bi taf ko ci gémmiñ gi ba kenn mënu koo dégg bi mu yeggee ci kawam ba noppi nag deret ji takk ci kaw yëre Yacine noonu paa bi commencé di jéggalu Yacine naan ko jéggal ma baal ma bul wax kenn li xew nag ma suturaal ndax sama doom bi di ummi bu ko yëgee dala xaru
man itam danaa xaru te itam balaa ma xaru dinaa la rey sa papa commencé di ko menacer daal di génne arme teg ko ci kanamu Yacine nag tontu ko ci saasa ci mbooloo mi jamono boo xam ne ñëpp a ngi yuuxu Yacine ne ko nag sa arme yooyu taxul woon ma def ko ma noppi gi ma noppi woon ummi moo taxoon ndax moom dañoo jaar fu sori ba nag moom te bëggumaa wax li ci kanamam ummi bu fi nekkul woon de yàlla xam na ne dinaa wax lépp mu leer moo waral sa doom bii tamit ma suur ko këll ndax xam naa ne mënu maa xam papa di xam doom waaye foofa yaay ummi moom daal di nay daanu daal di crise ndeke moom dafa yor cardiaque bu bon moom daanaka mën naa ne foofu la ak dundam yem ndax da doon nelaw bi ñu ko yóbbee hôpital mu amu fa semaine sax daal di faatu waaye ummi di jooy métti la nga xarit bi di ko baalu àq ci moom itam ñàkkoon a xam li xew ci ëmbam boobu coow li bari jàppal bàyyil papay ummi nag mu mel ni ko lafañ di jooy di watatu xale bu góor bi ñëw tiim ko di ko xas nan ko yow papa yaa bon kon yow ndekete bi ngay wax ay géwal seexloo kii yaa ngi moo ko xañ ba noppi yaa ngi ma may keneen ma takk ko ndeke lépp yow yaa ko ëmbal kon xale bii doomu Yacine bi sama frère la kon man Yacine ndeke mënu ma koo takk foofu nag wax ci bëri loolu coow li bëri mbir mi daanaka daal di siiw ñëpp xam ko noonu nekk mbir mu yéeme noonu nag paa bi daal di jug ne ko Yacine baal ma ndax lépp lu ma la yore loon ci bor leeral naa ko ba ñëpp xam ko te itam sa doom ji maa ngi seere ci kanamu nit ñëpp ñu teew su ma fi jógee lépp loo xam ne am naa ko ci alal ni ko samay doom di doonoo na ko doonoo noonu waaye foofu Yacine ne ko sama doom ji seexlu na sa alal ndax jëf ju ñaaw ju salte ji nga xam ne jëf nga ko. araawu Yacine nag ñoom fañ toog ña ngay yuuxu di jooy ñoom ñaar ñu lëngoo ku ne am lu la naqari waaye nag ñoom mënuñoo réagir ndax gis nañ paa bi ay doomam ni ñu réagiré di dal ci kawam di ko toroxal paa bi nag fasaasa la toog commencé di ree di jooy ba mu yàgg mu soppi jooy ay ree mel ni ko am wér di xel noonu la daal di dawee jug rek yuuxu daal di xotti ay mbubam daw dugg këram daal di tëju paa bi ba ni mu faatoo noonu la wéyee ak xel mu naqari nekk ku wér di xel tax na ay doomam lijjanteetuñu ko faaleetuñu ko noonu la këram tasee ummi jaar fii frère ummi jaar fii waaye histoire boobu noonu la feeñee ci seen biir famille noonu la ñu xamee itam ne famille Yacine ak famille ummi ay mbokk lañ ndax boo leen toppee ñoo bokk seen benn maam lii tàddeel réew mi di Sénégal te nag ku ne xam na ne mbooloo mooy doole réew yi xëccoo doole ak kàttan ci wàllu xeex ak wàllu arme lépp mbooloo moo ko waral ndax nag bu aw xeet beddeekoo xeet bu ca kenn bëggee kenn nga ne doo ko xamee ndax xeeb ko xeet woowu yëpp nga xeeb te ñoom ñëpp dañuy gis seen bopp lii nag nekk loo xam ne jot na kilifa yi borom xam-xam yi borom kàddu yi nit ñi nga xam ne am nañ daraja bu ñu waxee ñu déglu leen ñu def campagne ci wàllu cinéma ak wàllu film ak lu mën a doon ngir réew mi ñëpp nekk benn. ràbb métier la boo xam ne bu ko ñiy defee mu wàcc ñi ci des tëgg métier la boo xam ne bu ko ñiy defee mu wàcc ñi ci des law ba yett itam métier la boo xam ne bu ko ñiy defee mu wàcc ñi ci des naka noonu géwal métier la boo xam ne ki la yoral sa kàddu di la waxal ak itam lu baax ci yow mu wax ko ngir fàtte boppam ngir comme maamu Yacine ni mu doon doxee loolu yëpp ay xéwal la yoo xam ne yow ki nga ne yow mi ne géer nga sa maam buur la woon wala nangam yow rek yaa ci gis sa bopp kon ñun ñëpp nañu nekk benn xam ne réew mi benn bopp la mën nañ koo xaar ñaar ku bëgg sa doom te nga gis ne jullit la critères yi nga ko war a mayee soxna gis nga ne nekk na ci moom bul xool aw askanam may ko fa saasi mais lii daf ñuy tardeel waaye du ñu jëmal kanam du ñu jëmee kanam benn yoon képp koo xam ne nag kilifa nga wala borom kàddu nga bu dox jéego ba réussir ko jàppal ne sauvé nga Sénégal ci guuta gu mag a mag a mag sauvé nga Sénégal ci dellu ginnaaw goo xam ne moo ngi doon xaar ginnaaw yu bari ñuy kaas ak di ko xeex waaye lii lu ëpp solo la lu ñu war a kaas la lu ñu war a xeex la muy mbirum xeet ndax suñu doom yi nekk bitim réew am na ci ñoo xam ne man xam naa leen daanaka dund nañ lii ba dañu obligé takk tubaab nga xam ne xeetu Sénégal sax dañ leen a mere ndax lii fay dox nii mooy affaire idna affaire xeet loolu lu fi war a jugee la lu fi war a jeex la